Seydina Limaamu ku ko bëgg a roy na nga xam ne Seydina Limaamu modèle bu mat la du woon rek ku dëkk di julli di sëggaaxa siggi rek bu àddina bu ñuy tabax àddina du ca bokk déedéet nekkul woon it ku yor kurus rek nga xam ne bu àddina di toj ci wetam du ko yëg wala bu ko yëgee mel ni ku ko yëgul wala du ca man lu dul wala Seydina Limaamu ku mat la modèle bu matale ku rafet ak julli bu julli jotee da ngay defee ne julli rek la nekke waaye bu ñuy tabax àddina loxoom a nga ca biir jiitu sa moom Seydina Limaamu sax moo yar ñi nga xam ne ñoo yeyoo tabax àddina ñoo yeyoo yor àddina moo leen formé te ñooñu ñaar rekk la alxuraan nu ko jàngal alqawiyul amin istajir inna xayra man istajarta alqawiyul amin ak xafizun alim ij'alni ala xazaini al ard inni xafizun alim ba tey jii li àddina yàqu yépp ba nga xam ne ñun sax rax nanu waaye ba tey jii kuy ut dénk boo ko dénkeeb laayeen ku la xam te yéene la jàmm dina la ne def nga lu baax kuy dénk loo wóolu loo xam ne da nga bëgg dénk ku wóor ku xam boo ko dénkeeb laayeen dinañ la ne très bien waaye kuy liggéeylu itim boo dalee ci laayeen te muy laayeen ba nga xam ne jëfe na te roy na daje nga ak alqawiyul amin daje nga ak ku am doole ku wóor ñooñu Limaamul Mahdi yu moo leen formé ci këram gu tedd ga moo leen formé ci ñaari dundam yu sell ya mu boole woon boo demee ca Busraal Muhibbin di nga fa gis ne Seydina Limaamu këram ci daawul fay subaak ngoon ngir dundab àddina bi waaye waaraate waa ngay jolli ca biir ak ca ëtt ba waaraate waa ngi jolli fépp muy dundab àllaaxira foofa la formé ñaar ñii ma leen wax alqawiyul amin ak xafizun alim te réew mi loolu la soxla nag rawatina tey jii ci contexte bi réew mi ñaar ñooñu lay wër waaye dama ne réew mi bu du mooy loo kuréelab Limaamul Mahdi di wuti ñaar ñooñu feneen dina sonn de waxuma ka ngir tagg ak bak waaye loolooy li am kon nag xale yi pour tëj maa ngi jéggalu waxtu wi dab nanu maa ngi jéggalu ci toogloo bi ma leen toogloo bal leen maax pour tëj maa ngi bëgg a jëmale nag dénkaane ci xale yi di leen xamal ne góorgóorlu leen ci seen toolub diine waaye góorgóorlu leen ci seen toolub àddina Baay Laay ku am jom la woon ku sawar la woon ku jàmbaare la woon Baay Laay ku culture liggéey dafa sax ci moom dafa cosaanu ci moom demal ca Busraal Muhibbin di nga fa fekk daan na ànd ak ay maasam dem ci gox yi di sàkku wërsëgu lew waaye Busraal Muhibbin nee na moo leen gënoon a sawar gën leen a nekk jàmbaar gën leen a am jom te mooy doon seen serviteur moo leen di toggal moo leen di ataayal moo leen di dimbali te nag moo leen di jiite julli loolu mooy modèle bu laayeen mooy modèle jeunesse laayeen yéen ñi nekk fii ci biir réew mi ak ñi nekk ca biti réew ma roy leen ci njàmbaar ak Seydina Limaamu roy leen ci jommi Seydina Limaamu nekk leen ñuy liggéey àddina ñuy tabax àddina ba pare wëlbati ko tàggat nga ngir seen diine comme ni ko Seydina Limaamu wax saabaam yu sell yee defe ndax l'islam xamul chômage l'islam dafa jàpp ne benn doomu aadama ñàkkul njariñ l'islam gëm na ne kenn ku nekk rek am nga loo mën a contribuer ci li yéwénal suñu dund ci kaw suuf dañu wuutente nag am na ñoo xam ne seen man-man ëpp na leen ba mën na baawaan ba ca ña ca des ñooñu dañ war a boolante ak ñi mel ni ñoom ngir suñu dund yéwén jëm ca kanam waaye am na ñoo xam ne seen man-man weesuwu leen mu ngi yem ci ñoom waaye lu bon war na noo mën a jàppale ñiy def ngir ñeneen ndax kat
léegi da ngay gis ku investir ci sabilillah ngir defar jàkk wala defaraat jàkk wala lu mel noonu ci chantier yi diine kenn du ko ca jàppale ñépp a croiser les bras ku mënu la jël defal loo xam ne ñëpp dañ koy jariñoo demal nga dugal sa loxo ci li ñooña la ñuy def mu doon sa participation waaye boo mënul loolu yépp diine nee na am na lum la mën a sas mooy nee na waxal lu baax waxal yiw diine nee na boo mënul loolu ba tey nee na téyel saw ay mu yem si yow loolu nag moom la tënk ci xadis bi ne ala kulli muslimin sadaqa